أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين ومن استرشد برشدهم واستنى بسنتهم إلى يوم الدين. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax seen mbokk Xalifa Mbuub di leen ziyaar di leen balwaq di ñaan yàlla mu boole ñu defal ñu tawfiq defal ñu sutura fi zahir wal batin ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. dañoo dellu siwaat rek ngir saañ gimiñu ñi nga xam ne ñi ngi ko ubbi ñi nga xam ne dañoo ubbi seeni gimiñ di wax ci boroom xam-xam yu dul noona te boroom xam-xam ya defuñu leen lu dul leeral sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ku ci mel ne al imam as-Suyuti radiyallahu anhu nga gis wahabi yu ne ci jamono bi niñ koy weddee niñ koy bëgg a tuutale ndax ñaari yëf kot. benn bi mooy saxal gi imam Suyuti saxal ci sunna jëfandikoo kurus. waaw loolu am na yuñ ci waxoon ba loola leer na. beneen bi mooy saxal gi imam Suyuti saxal ni gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqzatan lu jàppandi la, lu mën a nekk la. gis yonent bi te géntoo ko, nga gis ko nii te nelawoo. imam Suyuti wax ne lu mën a nekk la te sukkandiku ci xadis boo xam ne Buxaari yu moo ko solo ak Muslim ak Abu Daawud, mooy xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la. amul kenn ku wax ne wérul ci àdduna bi ci jullit ñi kooku ci loolu la sukkandiku wax ne gis yonent bi lu jàppandi la. te yemul foofu moom imam Suyuti gis na yonent bi lu mat juróom-ñaar fukki yoon yu topp. juróom-ñaar fukki yoon yu topp. léegi nag moo tax ñu bëgg a doyadal imam Suyuti wax ne day jëfandikoo ay xadis yu wérul, wala bu jëfandikoo xadis bu wérit da koy firee neneen nu dul noona. c'est-à-dire liñ bëgg a wax mooy imam Suyuti daal naafeq la. loolu lañ bëgg a indi leeral nag pour wane ne imam Suyuti radiyallahu anhu buñ boole woon ulamaul wahabiya yépp def takk leen aw say egguñu imam Suyuti ci deedeewu wee. loolu moo tax ñu bëgg a leeral nag lu baree bari ci tooñ googu ñuy tooñ imam Suyuti naan dafay jëfandikoo ay ahadis yu wérul. waaw ay tontu yoo xamante ni mi ngi tukkee ci sunu mbokk Cheikh Ibrahim Khalil Lo, Cheikh Ibrahima Lo, mu aju ci liñ fi doon waxtaane. xanaa pour bañ a guddal tomb yi nga xamante ne noté nañ ko ci ay waxam. bi ci jiitu mooy nee na wax gi ñu waxoon ne al imaamu Suyuti du dellu waay ci masala bii ñuy waxtaane muy gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran. mu ne loolu da koy jaaxal ndax imaamu Suyuti boroom xam-xam la, ñépp nangu nañ xam-xamam. te nee na li tax ñu wax ne duñ ci dellu ci moom ci masala bi mooy moom suufi la. dañ koy gën a feddlil ne ko al imaamu Suyuti mutasawif la woon. du mutasawif képp ci ay xalaat ak doxalin, waaye da ci doon taalif, waaye di ko layalit, di ko wutal ay lay yoo xamante ne moom da koy tibbee ci texte yi nga xamante ne moo ñëw, moo xam texte yi wér na moo xam wérul. kon bu fekkente ne ñi ngi wax ci buntu bii di gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran ci àdduna ginnaaw bi mu faatoo, nga xamante ne mboolem ñi nga xamante ne ñooy ulama al tasawuf dañ koy saxal. lu tax? ndax mboolem li ñuy tabax ci ay pas-pas ci buntu bi, maanaam mboolem seen pas-pas yi ñuy taxawal yépp saxal gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jahran ginnaaw bi mu faatoo
loola ponk la ca maanaam dafa bokk ci ponki xam-xamu tasawuf mooy nit ki gëm ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koy gis jahran ginnaaw bi mu génnee àdduna waaye du ñu yem rek ci gis ko waaye gis ko ba pare di jël ci moom doxalin wu ñuy doxale fii ci àdduna di ko jaamoo borom bi tabaraka wa taala mu ami ngëneel lii bokk na ci pas-pas yi nga xamante ne ulama wu tasawuf dañ ko gëm te alxaafid jalaluddin as-suyuti dafa bokk ci ñooñu kon kooku bu waxee ci bunt bi ay waxam du ci nekk delluwaay bi maana moom ci jëmmi boppam pas-pas bi mu fas moom lay wutal ay lay. waa gis nga foofu gis nga moom nee na li muy wax moom mi ngi ko ay point la yoo xam ne mi ngi ko jële ci waxtaanu seen sëriñ boobu ñu tudd Xalil Lo moom mi mu tudd ne ci la tibbee point yooyu gis nga nim leeral bi boo ko dégloo da ngay gis ne dafa fees dell ak i talbisaat ndax lim bëgg a wax daal diwul dem directement wax lim bëgg a wax def na ay wiiri pour loolu mooy jaxase sa xel ngir bu eggee ngir su noppee mu man laa yeggale fa bëgg nga nekk fa la bëgg nga gëm ko mu def ko ci sa bopp kon wiiri bi yooyu yëpp jaru ko waaye bi mu waxee ne imam Suyuti suufi la wax na ne daf ko daan défendre maanaam daf daan layal ci tasawuf di jël ay xadis di ko layee waaye nee na xadis yooyu moo xam wér na moo xam wérul waaw nee na imam Suyuti moo xam xadis ya muy layee tasawuf yu wér lañ wala yu wérul lañ loolu defe naa benn jam-jam la boo xam ne mi ngi koy jéem a jam imam Suyuti parce que soo ne nit ki dafay défendre position waaye su koy défendre day mel ne kuy taxan guddi lu mu jot jël xadis bu mu jot bu dee mawdu mu jël bu dee daif mu jël bu dee saxeex mu jël te boo moytuwul sax mu firee ka neneen nu bokkul ak na xadis ba tëdde kon loolu day wane ne moom dafa jiiñ imam Suyuti ak nifaaq nan ko déglu. ñooñu kon kooku bu waxee ci bunt bi ay waxam du ci nekk delluwaay bi maana moom ci jëmmi boppam pas-pas bi mu fas moom lay wutal ay lay képp koo xamante ne dafa fas ba noppi doog a wutu lay bu boobaa dafay tawwi li nga xamante ne moom mooy lay yi muy firndeele la mu fas mën na koo tawwi ba mu génn fi boroom xam-xam yi wax ne fala firnde war a jaar wala na la firnde wala mel bi maanaam mën naa indi firnde yu wér waaye tegtaloo ko ci loo xamante ne firnde ya tegtalewul loola man na it indi ay firnde yoo xamante ne wérul ngir dëgëral pas-pas boobu te loolu mooy li nga xamante ne ci la imaamu Suyuti tabbi ci téereem boobu nga xamante ne moom mooy Tanwiirul Halak ak yeneen téere yu dul yooyu lu mel ne téereem bi jëm ci gàmmu gàmmu kon kooku ci buntu bi du ci nekk delluwaay ndax lan ndax pas-pasam da cee leer ba noppi xam nañ principe yam ci yor lépp loo xamante ne wax na ko ci ñaar yooyu lay dellu ci li gën a bari mooy jël texte bu wér tegtaloo ko ci loo xamante ne texte ba tegtalewul loola ñaareel bi mooy indi ay texte yoo xamante ne wérul tukkewul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wérul mu koy tegtaloo ci pas-pas yi nga xamante ne moom lay saxal te loolu mooy am ci téereem boobu di Tanwiirul Halak moo tax boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ñëw gannaaw al imam Suyuti yi dañoo yee nit ñi ci xam-xamu ci ki nga xamante ne moom mooy al imam Suyuti ci ni muy jëfandikoo ci wàllu xadiis kenn wérantewul ne al imam Suyuti ci boroom xam-xami xadiis yi la bokk. kon loolu mu wax ci imam Suyuti ne dafay
dafa fas ba noppi di layil li mu fas, dafa fas ba noppi di wut lay, loolu amul. Imam Suyuti dafa am dalil ba noppi, dafa am lay ba noppi doog a fas waaw. comme ni nga xam ne naka jekk noonu mooy aaday boroom xam-xam yi, balaa ñuy jàpp dara dañuy am lu leen ca leer, lu bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu bàyyi ko ci sunu boroom, ñu door a fas loola. waaye soo waxee ne Imam Suyuti dafa fas ba noppi door a wuti lay, kon mooy lim fas xamul lu mu tekkiwul dara. te loolu nag ku mel ne kii du ko wax, ñu di ko dëggal di weddi Imam Suyuti. lan la bëgg a wax? yonent bi dafa wax ne man raani fil manaam fa sa yaraani fil yaqza. yonent bi dafa wax ne ku ma gis ci gént fa sa yaraani dana ma gis fil yaqzati fi jahran, loo xam ne du gént. ku gént gis ma da nga ma gis ci lu dul gént. xadis boobu Buxaari yu moo ko solo ak Muslim ak Abu Daawud. xadis boobu bu ñu amoon menn pexe wala ñu waxoon keneen solo na ko ku dul Buxaari ak Muslim rek danañ ci wut sikk ne wérul, waaye bii moom kenn mënu ci dara waaw. Buxaari yu moo ko solo ak Abu Daawud ak Muslim ne yonent bi moo wax ne ku gént gis ma da nga ma gis yaqzatan. comme que yonent bi moo saxal ne manees na koo gis ci lu dul gént, ci loolu la Imam Suyuti yu sukkandiku wax ne loolu mën naa nekk, faf yàlla jox ko ay firnde mu gis yonent bi lu mat juróom-ñaar fukki yoon yu topp. te Imam Suyuti moom dong weetul ci loolu waaw, moom dong weetul ci loolu. ay boroomi xam-xam yu baree bari dëppoo nañu ak Imam Suyuti ci loolu waaw. danaa ko indi ci kanam incha allahu. léegi xadis bi boo xoolee Buxaari yi moo ko solo, sanad baa ngi nii: Abdaani, Abdullahi, Yunus, Zuhri, Abu Salama, Abu Hurayra nettali ne dégg naa yonent bi wax ne képp ku ma gis ci ay nelaw danga ma gis jahratan nii yaqzatan waaw. bu dee sanad bi ci Muslim mooy Abu Tahir ak Harmala ibnu Wahab, Yunus ibnu Shihab. léegi Muslim ak Bukhari ñoom ñaar ñi ngi dajee ci Yunus waaw. waaye fii ci Muslim Yunus mi ngi jële ci ibnu Shihab waaw. Abu Salamata, Abu Hurayrata. kon xadis amul benn laam-laamee. boo demee ca ka doon defar taqdisul ashxaas, moom dafa bëgg a àtte ne fasa yaraa nii boobu ne mu ne dafa am shuzuz, chaz la, loolu du dëgg, amul. la muy wax kay moom moo ko arrangé wul. moom lim bëgg mooy ku wax, ku bind lim fas, ku bind luy dëgëral lim fas. xadis bi nag mi ngi nii leer na nañ, ku ubbi Buxaari fekk ka ca, ku ubbi Muslim fekk ka ca waaw. te même bu ci xadis ñëwul woon sax te ay nit gis ko, loolu la ñu gëm. ñi ko gis dañ leen di dëggal ci li ñu gis waaw. parce que maa gis moom gisoo, kenn du jàpp ci ki ne ko gisoo waaw. beneen xadis bi yonent bi tudd ci sax ay nelaw ak i yeew. moom dafa wax ne man raani faqad ra al xaqa, ku ma gis nga dëgg, maanaam dëgg la, ku ma gis dëgg la waaw. yonent bi ne seytaane mënu koo wane ci nenn nag, seytaane mënu koo wane ci lenn. loolu la yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam waaw. léegi nag ñu ñëw ci leeral léegi loolu ban gis-gis la ci ibnu Taymiya am. déglu ko mu continuer wax ni: wa qad yara ahaduhum fi lyaqzati man yaqul lahu ana alxalil. nee na léeg-léeg nga gis koo xam ne day gis ku naan ka man maay yonent yàlla Ibrahim, mu gis ko yaqzatan nii, naan ka aw ana Muusa, wala mu naan ka man maay Muusa, wala mu naan ka man maay Isa aw Muhammad, wala mu naan ka man maay Muhammad aw ana fulaan, wala mu naan ka man maay diw. nee na léeg-léeg loolu mu am li baadi sahabati awil xawaariyin, léeg-léeg mu naan la man maay sahaaba sàng wala nangam. wax na ci lu baree bari, waaye fam ka jeexale yépp loolu laa soxla mooy wax mu ne wa innama yakunu zalika min ash-shayatin. mu ne waaye loolu ci seytaane lay bàyyi ko. léegi kon ki gis yonente yàlla Ibrahim mu ne ka man maay yonente yàlla Ibrahim, kon kooku seytaane la gis. loolu la ibnu Taymiya bind. ki gis yonente yàlla Muusa kon seytaane la gis. ki gis yonente yàlla Isa seytaane la gis. ki gis Sayyiduna Muhammad seytaane la gis. maanaam dafa bëgg wax ne gisuñu yonente ya, mu ne loolu ci seytaane lay bàyyi ko. kon loolu
ak woroo la woroo gu méttee métti ci li yonent bi wax ne fa inna cheytaana laa yatazayya bii mu ne cheytaane mënta indi sama melokaan du ci kàddu du ci jëmm waaw képp koo xam ne am na ku ne la maa yonent bi rek ci sensé nga koy wedd da ngay xam ne du moom mais yonent bi moom ku mu feeñu da lay wóor ne mooma parce que cheytaane mënu koo misaal moom ku mu feeñu rek da lay wóor ne kii mooma du keneen te day leer naññ du am luñ ciy werante yonent bi wax na fa inna cheytaana laa yatazayya bi mooy cheytaane mënumaa melal mënumaa mbubboo dellu wax ne fa inna cheytaana laa yatamathalu bii cheytaane mënumaa misaal waaw ba tey ibnu taymiya parewul mu wax ne mu ne waqad yara alqabran shaqqa wa xaraja minhu suratu insan fa yazunnu anna almayita nafsahu xaraja min qabrihi aw anna ruuhahu tajassadat wa xarajat min alqabri wa innama dalika jinniyun tasawwara fi suratihi li yudilla dalika arra'i nee na léeg-léeg nga gis ci koo xam ne day ñëw ci xabru bi gis ne xabru bi dafa xar am ku ci génne mu jàpp ne kooku mooy borom xabru bi wala ruuxu borom xabru bi la nee na waaye fekk benn jinne rek moo jël melokaalu nit kooku génne ci bàmmeel bi te loolu moom bi muy leeral loolu mi ngi ko doon waxee ci mbirum ñi nga xam ne dañuy gis yonent bi ci xabru yonent bi ak di dégg kàddoom ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon loolu naka les ko mën a déggee boo ko ci xóotal sa xalaat naka nga koy déggee waaw kon foofu bu ñu seetee bu baax a baax dañuy gis ne ibnu taymiya foofu daf fee njuumte yu xaw a doy waar waaw ndax xam nga lu tax mooy ba tey ci fatawa bi ibnu taymiya dafa wax ni ci wàllu laylatul qadri daf caa wax ne waqad yaftahu llahu ala qalbihi ma commencé nas bi fi mu commencé sax dafa wax ni min ashhari al alamati fi l hadith wa qad ruwiya fi alamatiha annaha laylatun balijatun munira wa hiya sakinatun la qawiyata al harr wala qawiyata al bard laylatul qadr lay wax mu ne solo nañ ne dafay nekk guddi goo xam ne du tàng jër du sedd guyi wa qad yakshifuha allahu li baadi nnaasi fi l manami aw il yaqza mu ne guddi googu léeg-léeg yàlla dana ko wan yennat ci nit ñi ci seen i nelaw wala ci seen yaqza maanaam nga nelaw yàlla wan la ne la guddi sàngam wala guddi gii mooy guddi laylatul qadr Ibnu Taymiyya nee na loolu yàlla dana ko wan ab jaam nee na wala sax ci yaqzatan am yàlla wan la ko yaqzatan nga xam ne tey la laylatul qadr nga xam ne yàlla moo la ko wan nañ taxaw foofu def foofu benn seetlu naka la mën a nangoo guddi goo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam nee na xamaloon nañ ma ko waaye fàtteloon nañ ma ko ba léegi yonent bi moom fàtte na ko léegi beneen waaye budul yonent bi yàlla wan ko yaqzatan nelawul gëmmul kiiwul yàlla wan ko est-ce que loolu naka la est-ce que mën a déggee wala muy nelaw ñu wan ko te léegi yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam moom wurta mën a feeñu kenn jox ko lenn te léegi yàlla ci boppam moom mu wax ne dana wan nit laylatul qadr koo xam du yonent de mu wan ko laylatul qadr mooy ban bis est-ce que seetlu ngeen wax bi bu baax a baax léegi dèjà ku gëm lii waroo mën a weddi ne gis yonent bi yaqzatan mën naa nekk xoolal nit koo xam ne yàlla daf koy wan loo xam ne nëbb na ko yonent bi yàlla nëbb yonent bi mbiru wan ko beneen nit yaqzatan nag waxuma sax gént nit koo ko xam ko te nëbb ko yonent bi ki dem ba am pas-pas mën a gëm loolu war naa mën a gëm ne yonent bi su ne ku ma gént gis da nga ma gis yaqzatan loola war na koo mën a gëm te du ci am benn laam-laame waaw gis nga ma liiraat nas bi mu wax mu ne waqad yakshifuha allahu li baadi nnaasi fi lmanaami aw il yaqzati fa yara anwaaraha aw yara man yaqulu lahu hadihi laylatu lqadri wa qad yaftahu ala qalbihi min almushahadati maa yatabayanu bihi al amr wallahu taala aalam loolu mi ngi ko wax ci majmoo fatawa ci ñaar fukkeelu xaaj bi ak juróom ci page 286 waaw ku gëm lii naka ngay weddee lee waaw kon léegi ñu continuer leeral ci wàllu gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndax xadis bi njëkk a indi rek firndeel na ne yonent bi moom gis ko yaqzatan mën naa nekk waaw
ku ñuy wax Dumratu bnu Saalaba dafa ñëw ci yonent bi nekkat dama bëgg nga ñaanal ma shahid. yonent bi ñaanal ko ne ko allahumma harrim dammatna Saalaba ala al mushrikina wal kuffar. yàlla maa ngi lay ñaan deretu ibnu Saalaba Dumratu bnu Saalaba nga araamal ko ci yéeféer yi ak bokkaalekati yàlla yi. Dumratu bnu Saalaba daf daan dem ci xare. nee na bu xare bi commencé nee na dafay seen yonent bi ca gannaaw noonu ya lay seen yonent bi waaw lay seen yonent ca gannaaw noonu ya su ko defee day xeex ba xëpp rang yi ba egg fa mu séene woon yonent bi su eggee foofu di séenaat yonent bi fa mu jógee woon mu xeexaat ba egg si waat foofu. te xadis boobu xadisu Dumra boobu Tabarani indi na ko ci al-Mu'jamul Kabir al-Haythumi indi na ko ci Majma'u Zawaid Tabrani wax ne isnaad bu rafet la mu ne wax ne wa isnaaduhu xasanun Ibnu Hibbaan indi ko fi siqaat nga xam ne dafa wax ne xadis boobu kon lu wér la waaw Ibnu Hajar indi xadis boobu ci al isaaba ak indiwaat ko ci taajilul manfaa kon xadis boobu amul lu ñuy laam-laamee. waa léegi ñaari yëf moo am su fekkee bi muy gis yonent bi ci jihaad jooju dafa fekk yonent bi dund naka lay bàyyee yonent bi ci gannaawam di ko seen ca gannaaw noonu ya di jëlu di ko seen ca gannaaw noonu ya ak noonu yi ni ñuy baree muy xeex ba egg foofa te bu eggee foofa séenaat yonent bi fa mu jóge woon. bu dee gannaaw bi yonent bi génnee àdduna la itam naka la mën a séena yonent bi ca gannaaw noonu ya xeex ba egg foofu séenaat ko fa mu jóge woon xeexaat ba dellu si waat fa mu jóge woon. loolu lu muy wane mooy gis yonent bi sallallahu alayhi wasallam yaqzatan dafa mën a nekk ci barab bu ne ci àdduna bi waaw kon nag ñi nga xam ne dañoo jàpp ne yonent bi nee mu nekk ca bàmmeelam bi moo kuñ tëj ci kasooyam nga xam ne xamul luy xew ñooñu ay juhóola lañ rek te wahabi yu ne rek ñoo fas loolu waaw wahabi yu ne rek ñoo fas loolu waaw kon nag imam Suyuti lim indi dafa nekk lu wér loo xam ne kenn mënu ko cee wax dara kenn mënu ko cee jam te itam wéetu ci te itam imam Suyuti wéetu ci xadis boobu mu indi tam nekk ci Buxaari nekk ci Muslim yonent bi wax ne man ra'aani fil manaam fa sa yaraani fil yaqza fa inna shaytaana laa yatamathalu bii xadis boobu yonent bi wax imam Suyuti dong wéetu ci ibnu abi jamra ci la sukkandiku wax ne gis yonent bi jaaratan lu wér la ci sunna Qurtubi ci la sukkandiku wax ne gis yonent bi jaaratan lu wér la ci sunna Abu Hamid al-Ghazali ci la sukkandiku ci téereem bu ñuy wax al-Munqidh min ad-Dalal ne loolu lu wér la ci sunna Ibnu al-Arabi al-Maliki ci qanunu ta'wil ci la sukkandiku ne wér lu am la ci sunna al-Izz ibn Abdissalaam ci la sukkandiku ci al-Qawaa'id al-Kubra Ibnu al-Hajj al-Maliki ci al-Madkhal ci la sukkandiku al-Barizi ci la sukkandiku Akmaluddin al-Jabrati al-Hanafi ci la sukkandiku al-Yafi'i ci la sukkandiku Abu Abdullah al-Qurashi ci la sukkandiku Ibnul Mulaqan ci la sukkandiku Abdul Qadir al-Jaylani ci la sukkandiku al-Kamal al-Adfawi ci la sukkandiku Burhanuddin al-Biqa'i ci la sukkandiku Nuruddin al-Ayji ci la sukkandiku Ibnu Najjar ci la sukkandiku te ñii may lim yëpp ay boroomi xam-xam lañ Imam Suyuti ci boppam mi may wax ci la sukkandiku al-Mazari ci la sukkandiku al-Baqilani ci la sukkandiku Sadruddin al-Qawnawi ci la sukkandiku al-Qastalani bi def al-Mawahibul Laduniya ci la sukkandiku Sharafuddin al-Munawi ci la sukkandiku Mala ala al-Qari ci la sukkandiku Ibn al-Imad al-Hanbali ci la sukkandiku ak ay yeneeni borom xam-xam yu baree bari yoo xam ne tudduma leen te ci lañ sukkandiku bokk na ca Cheikh Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu wa ardaahu wa anna bihi amin kon léegi wax ji jërul nga di ko yemale ci imam Suyuti rek maasale ko rek nga yaatal ko bu baax a baax a baax a baax dugal ci ñu baree bari li mu wax nag ci wàllu jël ci yonent bi gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yaqazatan ak jël ci moom loolu amul benn nas bu mu mën a indi buy tere na loolu mënul nekk ndax benn nas lañ am boo xam ne digle ne wax na ni gis yonent bi jëhratan mën naa nekk mooy xadis bi ñu doon leeral boobu leer na nañ léegi nag mu des gis ko ak jël ci moom xam nga ba léegi moom feeg amul nas boo xam ne mooy dàq na jël ci moom mënul a nekk rek bu boobaa na bàyyi lu nekk mu nekk ci asloom comme que mën naa koo gis kay war na maa mën a jël ci moom waaw comme que mën naa koo gis yaqsatan war na maa mën a jël ci moom ndax jëmmi gis yaqsatan gi rek du dàq
nga war a mën a jël ci moom waaye nag am na dalil bu wër buy wane ne mënees naa jël ci yonent bi mbir jël ci moom ndigal gannaaw bi yonent bi fàddoo waaw yonent bi sax fàdduwul waaye ñi nga xam ne seeni xojub dafa deñul ci ñoom la fàddu waaw waaye am na ñoo xam ne yonent bi fàdduwul ci ñoom waaw moo tax fa inna muhammadan fi kulli qarnin rasulun laa yaxiibu wala yaxiibu léegi ñu xool fii ci jamonoy xilaaf ak sayduna omar radiallahu anhu lii may wax ni alxaafis abu bakr al bayhaqi moo ko nettali mu ne axbarana abu nasr bnu qatada wa abu bakr al farisi mu ne xaddasana umar bnu matr حدثنا إبراهيم بن علي الزهلي حدثنا يحيى بن يحيى حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن مالك قال سند بانغوك متن بمويلان من أصاب الناس قحط في زمن عمر بن الخطاب فجاء رجل إلى قبر النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله استق الله لأمتك فإنهم قد هلكوا فأتاه رسول الله صلى الله عليه وسلم في المنام فقال ائت عمر فأقرئه مني السلام وأخبرهم أنهم مسقون وقل له عليك بالكيس الكيس فأتى الرجل فأخبر عمر فقال يا رب ما آلوا إلا ما عجزت عنه وهذا إسناده صحيح لولو بيهقي نتلي نونو نينا dafa am benn bekkoor wala benn mar aw maral wu amoon ci jamono yu Umar ibn al-Khattab ba mar wi yàgg benn waay ñëw ci xabru yonent bi mbaaw fa benn waay ñëw mbaaw ci xabru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu fa mbaawee la mu wax ba mu demee dafa nekk hee yaa rasulallah yonent bi la waxal ci xabroom nekk yaa rasulallah yow ndawal yàlla bi istasqi llaha li ummatik mbaawalal sa xeet wi maanaam ñaanal yàlla mu tawal sa xeet wi fa innahum qad halaku ndax kat alku nañ mooy ñi ngi alku fa ataahu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fil manaam waajoo ji yonent bi feeñu ko ci nelawam yonent bi ne ko iti Omar fa aqri'hu minni salaam demal ci Omar nga nuyul ma ko al axzu minhu mi ngi ñëw de kon ndax mi ngi war a yóbbu jël ab nuyoo ci yonent bi gannaaw bi mu faatoo war koo yóbbu ci Omar waaye wax ji des na wa axbirhum annahum musqawun mu ne wax ko ne ko danañ leen tawal danañ leen nandal taw dana ñëw kon beneen yóbbantee ngi noonu mu di ko jële ci yonent bi ci gannaaw bi yonent bi génnee àdduna mu war koo jotale Omar waaye des na yonent bi ne ko wa qul lahu alayka bil kaysil kays mooy boo demee nga naka mi ngi lay dénk ngeen def ixtiyaat mooy ngeen ñaw ngeen def ixtiyaat ñetti yóbbantee ngi noonu mu jëlee ko ci moom kon léegi lan moo tere al axzu minhu waa ji dem ci Omar wax ko li ko yonent bi wax waa ji ne yaa rabbi maa aalu illa ma ajaztu anhu Omar ne du ma gàttañ looti ci def dara lu dul lu ma tële Omar ne lu ma tëlewul rek laa xam lu ma tële rek laa xam du ma ko def waaye lu ma tëlewul danaa ko def hadis boobu ibnu abi shayba soloo na ko moom itam ci isnaad boo xam ne bu wér la bi isnaadin saxiix waaw soloo na hadis boobu ci isnaad boo xam ne bu wér la am na yeneen yi kii yu bari yu ci nekk yoo xam ne yu ci nekk day gën a firndeel ne hadis bi wér na yeneen i lay yu baree bari boo yoree mafahim yajibu an tusaxaxa boo ko xoolee maga ca waaye bu ma ko waxee day bu ma ci duggee gën a gudd te hadis bi xam nañ ne wér na ba noppi waaw xam nañ ne wér na ba noppi waaye nag su fekkee hadis bi ñuy wax dafa dëppoowul ak li nga façon nga ne loolu wérul bu boobaa du dem kon li mu doon jiiñ imaam Suyuuti naan dafa fas ba pare door a wuti lay loolu mooy li arab yi wax ne ramat nii bi daa iha wan sallat waaw li nga xam ne mooy sa jikko nga jiiñ ka ki ci des ñoom kay ñoo fas ba pare doo ko wuti lay moo tax buñ dajeeg hadis yii nga xam ne dafa safaanoog la ñu fas dañ koy dàq waaw dañ koy dàq ne loolu wérul ne loolu amul ndax dañoo fas ba noppi door a wuti lay ba noppi ba koo jiñ imaam Suyuuti ne moom dafa fas door a wuti lay loolu kenn du ko nangu kon def naa boobu moom itam leer na nañ yooyu lay dellu ci li gën a bari mooy jël texte bu wér tegtaloo ko ci loo xamante ne texte ba tegtalewul loola
ñaareel bi mooy indi ay textes yoo xamante ne wérul tukkeewul ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam wérul mu koy tegtaloo ci pas-pas yi nga xamante ne moom lay saxal te loolu mooy am ci téereem boobu di Tanwiirul Halal moo tax boroom xam-xam yi nga xamante ne ñoo ñëw gannaaw al imam Suyuti dañoo yee nit ñi ci xam-xamu ci ki nga xamante ne moom mooy al imam Suyuti ci ni muy jëfandikoo ci wàllu xadiis kenn wérantewul ne al imam Suyuti ci boroom xam-xami xadiis yi la bokk loolu kenn wérantewu ko kenn wérantewul it ne am na yeneen fànn ci sharia yu bari yoo xamante ne kuy la ca léegi li muy wax ci Suyuti ci jëfandikoo xadis maanaam bu wéree mu jël fireeka neneen nu dul noona su wérul mu jël loolu dafa bëgg a wax rek li mu wax weesuwul rek moom dafa jàppe Suyuti ab naafiq wëlbatiku ne Suyuti muhaddis la c'est que loolu maanaam moom jam gi mu jam Suyuti ci ne day jëfandikoo xadis ci nu ko neexe bu dee bu wéree mu fireeka nu dul noona su dee bu wérul laat mu jël def ci mel na kuy taxan guddi nga xam ne lu mu for boole ci ak itam dellu wax fee ne muhaddis la maanaam daf koo jam fii ba pare waxaat fee ne muhaddis la c'est-à-dire loolu day wane ne moom tanaaxut boobu mu def noonu day wane ne moom yi muy wax nii Suyuti bari'un minha bara'ata dhi'bi min dam ibni Yaqub waaw loolu Suyuti set na ci wecc waaw parce que moom ni mu setale Suyuti wax ne muhaddis la mënatu la taqu xadis bu mu jot jël mënatu la taqu xadis bu mu jot jël bi ci desit mooy mënu la taqu xadis gu mu jot jël ba pare set nekk ab muhaddis kon tanaaxut boobu mu def rek day wane ne Suyuti yi moom baatam neppoto waaw waaye nag comme que li mu wax arrangé wu leen ndax dafa saxal sunna ci kurus ci sunna saxal ne gis yonent bi jëhratan mën naa nekk te moom gis na ko lu mat juróom-ñaar fukki yoon yu topp loolu mënu leen koo supporter léegi nii rek ngeen di mën a def naan jële naa ci waxtaanu Ibrahima Khalil Lo ma tomb ci lii tamit Ibrahima Khalil Lo ak yeneen borom xam-xam yi wahabi yëpp suñ leen boole woon takk leen aw say egguñu imam Suyuti ci deewuwee lam yashuqu lahu gubaar bu dee ci wàllu jëfandikoo hadis bu wérul nag Albani ci boppam boo demee ci téereem bi ñuy tuddee ahkaamul janaiz waaw ahkaamul janaizam bii ma tiim nii moom nettali na ci ne Ibnu Taymiya radiyallahu anhu dafa wax ne sopp nañ kii sukuraat ñu jàngal ko alquran ñu jàngal ko yaasin mais Ibnu Taymiya mi ngi sukkandiku ci hadis bi yonent bi wax iqra'u ala mawtaakum surata yaasin te léegi hadis boobu la sukkandiku wax ne léegi sopp nañ kii sukuraat ñu jàngal ko alquran kon loolu dafa nangu ne kon hadis boobu wér na loolu la Ibnu Taymiya nangu Albani wax ne hadis boobu wérul loolu boo ubbee safha numéro bi 53 boo ko ubbee rek hadis boobu ma nga fa waaw wax bi ma nga fa Albani nee na loolu Ibnu Taymiya mi ngi koy waxee ci al ixtiyaaratul ilmiya te kon Ibnu Taymiya dafa jàpp ne hadis bi wér na mais Albani dafa jàpp ne hadis bi wérul kon léegi booy lim ñi nga xam ne dañuy jël ay hadis yoo xam ne wérul di ko jëfandikoo kon tenkee boole Ibnu Taymiya wax wala soo ci doole Ibnu Taymiya nga wax ne kon Albani xamul hadis ndax beneen a ngi nii ma di la wax sax alkalimu tayyib bu Ibnu Taymiya alkalimu tayyib bi Ibnu Taymiya Albani seppi na ca juróom fukki hadis ak juróom-ñett wax ne jooyu benn wéru ci mu defaraat téere ba def ko saxiixul kalimi tayyib waaw numéro hadis yii ma lay jox nii numéro bu ma la jox rek hadis booba wérul la Albani wax Albani nee na hadis booba wérul mu génnee ko xasfu ko ci kalimu tayyib bi Ibnu Taymiya bind léegi ubbil téere hadis bu Suyuti bi bind nga génnee ci lu toll noonu ne wérul léegi li lay xamal ne affaire bi garaaw na mooy boo demoon ci benn dëkk nga rey fa juróom fukki nit ak juróom-ñett am réew sax laa boo fa rayoon bu ne woon nangam xew na juróom fukk ak juróom-ñett dee nañ ca ñëppay jóg rajo yi dootu ñu noppul télé yi parce que lim boobu dafa bari ba ci am réew sax lim boobu dafa bari waa lim bu toll noonu nag génnee ko ci téere su ndaw su tuut suy tolloog alkalimu tayyib bu Ibnu Taymiya kooku nga xam ne kon bu boobaa min baabin ahra léegi jàppal numéro hadis yi ma lay jox bu ci nekk Albani nee na wérul numéro 13 Albani nee na wérul numéro 24
Albani nee na wérul numéro 26 Albani nee na wérul numéro 28 Albani nee na wérul numéro 31 Albani nee na wérul 33 37 40 45 46 Albani nee na wérul 47 48 52 56 57 58 62 70 Albani nee na wérul 77 78 105 114 120 127 128 133 138 139 141 yii yëpp nee na benn wéru ci 158 159 163 164 167 166 167 176 179 181 nee na benn wéru ci 184 194 210 212 216 222 228 231 232 233 234 235 236 237 240 241 245 246 250 yii yëpp Albani nee na wérul te Ibnu Taymiya indi na ko ci alkalimu tayyib. léegi kon ndax da nga taxawati fenn naan Suyuti yi dafay jëfandikoo ay hadis yoo xam ne wéruñu loolu defe naa ko am xel du ko def doo taxaw fennati naan Ibnu Taymiya naan Suyuti yi day jëfandikoo hadis yoo xam ne wérul wala hadis yu wéru yoo xam ne daf koy jëfandikoo fudul palaasam waaw parce que hadis yi nga wax ne daf koy jëfandikoo fudul palaasam jox nañ la ab lim ci ay boroomi xam-xam yu kenn werantewul seen xam-xam yoo xam ne ci hadis boobu lañ sukkandiku wax ne gis yonent bi jëhratan mën naa nekk ci même hadis bi imam Suyuti sukkandiku li nga doon wax ci mbiru hadis yu wérul léegi indil naa la yii yoo xam ne ay hadis la yoo xam ne Ibnu Taymiya moo ko indi ci alkalimu tayyib Albani dàq ko ci sahihul kalimu tayyib wax na wérul te léegi hadis yi ñaara ci nekk fokk mu wér wala mu bañ a wér Ibnu Taymiya nee na wér na Albani nee na wérul hadis bii di wax iqra'u ala mawtaakum surata yasin Ibnu Taymiya wéral na ko Albani wéradil na ko léegi nag benn bu fekkee wérul kon Ibnu Taymiya boole leen ko ci ñiy jëfandikoo hadis yu wérul yi su fekkee wér na ne leen ma Albani xamul hadis wërta bokk ci ñiy war a wax wér na ak wérul waaw kon nag loolu rek lañ bëggoon a leeral ba mu dugg ci bopp yi su ko defee ñu xam ne imam Suyuti yi kàngam la moo xam ne li mu liggéeyal l'islam dafa bari moo tax daanaka ci fannul mantiq rek lañ mën a wax ne imam Suyuti yi taalifu ci waaye fann yu bari yu ci bari ci wàllu naxoog fiq ak tafsir ak balaaga yu bëree bare fann yu bëree bëri imam Suyuti xalimam daw na ci mantiq rek la xalimam dawul mu nekk muhaddis bu ràññeeku waaw bu ràññeeku kon su ko defee loolu ñu di ko bàyyi xel bu baax a baax fi mu toll nii ba léegi bokk na ci li nga xam ne moom la ñuy bëgg a doyadale imam Suyuti moom dafa saxal ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dekkal na ñaari way juróom ba dugal leen ci l'islam loolu ñoom bokk na ci liñ koy jamee parce que ñoom liñ gëm ñoom wahabiyuna yi mooy yonent bi ay way juróom ña nga safara léegi damaa xamul man wax bu ñàkk teggin boobu naka la ko nit di waxe ak ban njariñ la am ngay wax ne ñoom ña nga safara loolu wax ko ak xamle ko lu muy jëriñ lan lay jëriñ ban njariñ la amal xeet wi waaw ban njariñ la amal xeet wi te xaka Suyutiyu naylal maadinayni najatan laa tuxil qawluhu wallahu dul karami kon xam naa foofu la ñuy taxawee xamante ne dafa aju ci wàllu tasawuf muy saxal yoo xamante ne saxul ci sharia wala texte yi ci ñëw wérul te loolu bokk na ci masala bi ñuy wax waaye bokk na ca it gàmmu bokk na ca yeneen masala yi nga xamante ne xamees na ko te mu jëm ci wàllu tasawuf moo tax danañ toxal lenn ci waxi boroom xam-xam yi pour bañ a guddal ngir wax al imaamu Suyuti ci boppam ni nga xamante ne noonu la wayafale indi hadis bu wérul ci ay téeréem da ko wayafal bi maanaa dafa xaw a sàggan bu ñu sax tudd turu càggante ci boroom xam-xam bu mel ne moom waaye dafa wayafal indi hadis bu wérul ci ay téeréem lu baree bari gis nga noonu muy melale imam Suyuti ci wayafal ak sàggan ci jëfandikoo hadis dafa mel ne daal imam Suyuti moom daal ku ñeme yàlla la ko jàppe ku ñeme yàlla daal la jàpp ne moom mooy imam Suyuti kon ñoo ngi leen di baaluwaaq mbokk moom yi ñu doon tontu ñi ngi ñaan yàlla gindi ko hadahu llahu wa afa anhu yàlla def ci xolam mu sopp boroom xam-xam yi lii rek mooy li ci nekk maanaam feek boroom xam-xam yi
feeg nekkoo ci dëgg faw ci jam borom xam-xam yi ngay dëkk. li mu indi nag ci ay boroomi xam-xam yum lim naan wax nañ ci imam Suyuti yi ñooñu mu indi li ñu wax ci imam Suyuti yi mënula wàññi dara ci imam Suyuti yi wa illa bu loolu amul Ibnu Taymiya ci boppam boroom xam-xam yi wax nañ ci moom lu baree waaw wax nañ ci moom lu baree waaw man nañ cee indi ay seede yu baree bari ay boroom xam-xam wax ko ci moom waaye loolu dafay gën a yàgg moo tax ñi ngi koy teg noonu ba beneen jamono insha allahu ba ñu déggaat kenn ku ubbeeti gimiñam ŋaang rek jëm ci boroom xam-xam yu mag yooyu di jéem a wàññi seen àq. li muy wax ci hadis yu jëfandikoo hadis yu wérul Muhammad ibn Abdul Wahab def na ci bu gën a yéeme jëfandikoo na benn hadis boo xam ne ci al-Fathul Majid hadis boo xam ne sa yaram day daw parce que hadis boobu daanaka moom même ñu bari ci Wahhabi yoon sax ànd ñu ceeg moom foofu wax dëgg yàlla dañ ne hadis boobu moom hadis bu ñu fabriqué la moom waaw te hadis bi mi ngi ci al-Fathul Majid nekk seen programme ñu di ko jàngale di ko jàngal xale yi ma ne dañuy tooke xelu xale yi la ñuy tooke waaw di leen jàngal ne yonente yàlla Adama dafa bi mu jotee ak sunu maam Hawa ba noppi dafa ba ëmb sosu ca Iblis dafa ñëw ne leen bu juddoo tudda leen ko Abdul Haris ñu bañ koo tuddee mu ne leen bu ngeen ko tuddewul Abdul Haris danaa ko wutal ay béjjënu sikkatu doj bàyyi ma la bu mel ne bëy tey dëkk ci àll bi ci doj yi mu ne su ma ko wutalee su ko defee buy génn mu bëtt biir bi génn ci bitti waaw mu bëtt biir bi génn ci bitti loolu mu ne leen na ngeen ko tuddee Abdul Haris Ibnu Abdul Wahab mooy nettali de nee na ñu bañ koo tuddee Abdul Haris nee na liir ba juddu dee nee na mu ëmbaat mu waxaat leen loolu ñu bañ koo tuddee Abdul Haris liir ba judduwaat dee ba ca ñetteel bi yoon nee na bëgg doom jàpp leen nee na ñu tuddee ko Abdul Haris nee na xam nga bokkaale boobu ku ko askanale sunu maam Adama ne def na ko kay wax dëgg yàlla yow lu tax bu ñuy lim ñii jëfandikoo ay hadis yoo xam ne wérul duñ la ca boole kon moom am na fu mu war a tàmbalee ndax mbay kay fi sa weewu tànk Ibnu Abdul Wahab hadis boobu indi na ko ci Fathul Majid léegi ci hadis boobu nga waroon a commencé boo paree jaar ci sahihul ci alkalimu tayyib boo paree jaar ci hadis yi nga xam ne Albani wéral na ko fii wéradil ko fee ci Irwaul Ghalil ak silsilatu sahiha ak daifa nga jaar foofu soo bëggee jaar foofu balaa ngay egsi ci imam Suyuti sa dundu jeex ndax day bari waaw waaye boo fa jëlee ñoo ñëpp nag dem feneen nag naan kenn du sukkandiku ci moom ndax dafa fas ba pare doog a wuti lay fekk yow yaa fas ba pare doog a wuti lay bu boobaa du dox waaw bu boobaa do ak itam di wax koo xam ne liñ jële ci ay waxam nee na ci waxtaanam te kooko du sax kuñ war a tëkkaleeg imam Suyuti ci lenn ci dara waaw nga xam ne boo ko boole woon ak ñaka jàngal ak ñam gëm ak ñami liir seeni téere yépp takk leen wenn say egguñu ko ci deewuwee ngay tudd kooku di ko nu mu tuddati kooku ak doyadi la waaw kon nag yeete boobu lañ bëggoon a yee ñëpp rek ñu yeewu ci ne tasawuf boroom xam-xam yi gën a mag ci tasawuf la ñu nekk boo gisee ku jàng ba ne ar lu ne mu mokkal ko lu ne mu tari ko te mënu cee istinbaat ay atte yu wér c'est-à-dire dafa dundul tasawuf parce que boo dundee tasawuf sa lépp da nga koy jox yàlla an laa tamlika shay'an wala yamlikuka shay'un illa allah sa lépp da nga koy jox yàlla jox gi ngay jox lépp sa yàlla nag ci jox gi ngay jox sa lépp yàlla nag ci la yàlla y xamale ci mbir yi loo jàngewul ci téere yi muy wattaqullaha wa yuallimkumullah ak wa allamnaahu min ladunna ilma mais su fekkee da ngay jàng nii rek jàng téere bee nee na bii wérul nangam fee kii fee patati wër a wër ba tas da ngay jàng ba sonn te li ngay wax yu woyof lay doon du am benn poids du am benn njëriñ waaw man ngay wax waxtaan woo xam ne matul 15 minutes nga tari ñaar fukki hadis te indi woo lenn lu am njëriñ waaw génnee woo lenn lu am njëriñ ci hadis yi waaw wax bu nekk ci hadis boo gis dencukaay la rek waaw dencukaay la xam-xam baa nga ca biir léegi nag bu fekkee sa xol sellul sa yéene sellul sa jubluwaay sellul hadis boobu doo ko mën a jëfandikoo wala bu dul loolu da ngay tari baat yi rek di takfiir nit ñi rek
di leen wax ay mushrikuuna ngeen ndax da ngeen di def tawassul ci yonent bi di leen wax ay kaafiruuna ngeen ndax da ngeen di ziyaare xabru di leen lu ne di leen wax lu ne waaw di leen wax lu ne te yonent bi kat moo waxoon ne kuntu nahaytukum an ziyaaratil xubur fa zuuruha yonent bi ne fa zuuruha ñu ne kenn wërta ziyaare ji xabru bu fekkee dafa sori ñoom loolu la ñuy wax de la tushaddu rihaal illa ila salaasi masajid loolu danaa ci ñëwaat beneen yoon yonent bi moo ne man maa leen tere woon ziyaara ji bàmmeel armeel wala ay bàmmeel ñu ne ko waaw mu ne léegi fa zuuruha xoolal baatu fa zuuruha gaa yi ne laa tazuuruha bu leen seeti ndax yonent bi ngeen di topp wala gaa yi ñii di wax ngeen di topp ah ala kulli xaalin yonent bi la ñuy topp kon ñu ngi jéggalu di baalu àq allahuma salli ala sayidina muhammadin alfatixi lima uxliq walxaatimi lima sabaqa nasir alxaq bilxaq والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين